monsieur madame monsieur salaamaaleykum yi nga xamante ne nag yéen si nañ ñoo ko Flamale numéro 2 bi nga xamante ne nag moo leen amal émission bu neex bu fuul bu fool bi nga xamante ne nag mooy seen émission lees sa ndogu seen émission lees sa ndogu soo koy seetaan sa ndogu day lees nee naa la ma ñànk Flamale nag maa lay indil ay invité yu day wàll nee naa bu nee naa la bu ne xal fi invité bu nekk si àdduna ñëpp lay ñëw nee naa dinaa invité sax Pape Cheikh Diallo naa invité Oustaz Pape Anne dinaa invité ñëpp bàyyi ma kenn ma leen di wax ne nag nekk tey jii nii waaye tey moom koor gi damaa laal moom ma ñànk Flamale tey foofu my God tey koor gi dama laal sama invité mu ngi lee sax waaw tey nag ma invité benn xale bu jigéen bu ñuy wax Asel xale bu jigéen boo xamante ne nag moom nekk na xale bu jigéen boo xam mu ngi dëkk fii si Màkka Bawol mais yemu si loolu mais dafa doon mais tamit artiste comédienne bi nga xamante ne day def théâtre mais si ville théâtre boobu nag ku nekk xam nga xale jigéen yi nga xamante ne def théâtre mënuñoo am benn fan mënuñoo am ñaari fan mënuñoo am ñetti fan dañuy am juróom-ñaar bu fukk ak ñaar ñoom moom mi nga xamante ne nag si la bokk ndax xam naa ko infidèle la ku bëri ay fan la ku mën a balaan la tey nag ma invité ko fu fas yéene am ak moom ay waxtaan si leela ji ndax boo ku nekk xam na ne boo amee fan yu bëri boo woonee kii bu la woowee nga ne ko xaaral sama fafaama yi woo keneen ki woo la da ngay fen te ku fen civil kool mën nañu bëccëgu kool boo si fenee woli nga foo xamante ne waxoo dëgg si bëccëgu kool maanaam sama xam-xam lu mu gàtt xam naa ne woli nga waaw kon ñu ñëw moom si question yi di ko bàyyi bu nuyoo soxna Asel a ci bismillah. asalaamaaleykum maa ngi leen nuyu yéen ñëpp ñi seetaan ak ay kontaan naa daal ci invitation bi maa ngi leen nuyu caméraman yi di la nuyu yow ñaata yow mi invité. très bien mooy li maa lay delloo nuyoo bu baax a baax mais assez balaa ñu ñëw si question yi mooy gërëm bu baax a baax sama mag bu jigéen boobu nga xamante ne mooy soxna Kumba Sëy borom salon bi nga xamante ne lu mu defal loolu baaxu maa ngi koy nuyu bu baax a baax waaw léegi sargal di wax ne waa Asel yow mi nga xamante ne xale bu jigéen nga nekk artiste comédien boole si nekk nag fi nga xamante ne nag mooy Mbàkke Bawol nga xamante ne xale jigéen Mbàkke ku ne xam ne infidèle surtout nag yow ngay def théâtre mënoo am benn fan mënoo am ñaari fan da ngay am juróom-ñett bu fukk ak ñaar nay di rek ñoom si bilu yellu kool bi na ngay def ak ñoom ak fen yi. Mais loolu du ñëpp man daal en tout cas lu may conseillé ñeneen man li may def laay conseillé ñeneen parce que man moom duma wóor ba digg bëccëg man di wuy sa non déglu ma rek yow setoo bay déglu sa ngaay da ngay lijjën sa bopp ba fale mais man duma wóor ba diggu bëccëg laa da wuyu man duma ko def déggoo li ma wax man lu néew ci man duma ko yow bëccëg wóolu kool ba kool gi commencé ba léegi mosoo wuy sa fal si bëccëg si non mosuma wuy bëccëg duma wóor ba ngoon di yàq sama koor yow tamit ñaata fal nga am benn far laa bu jàkkaarloo comme bul fen bu wax lu dëgg Sénégal ñëpp lay seetaan partout dans le Sénégal partout dans le monde sax laay wax ñëpp lay seetaan si seen bu mag bi nga xamante ne mooy Jeune Baol TV ak ñànk Flamale dama bëgg ngay wax lu leel émission lay sa ndogu nga nekk man dama ñëw ba fii di wax lu nekk ci man benn far laa yow benn fal nga am benn far laa te sa fal nga yow doo si weeru koor gi doo ko wuyu si bëccëg gi non guddi gi nag guddi gi waaw dama koy wuyu ful ku gaaw journée bi dama ko wuyu mais weeru koor bëccëg gi ak guddi gi yëpp la guddi gi keese mais bokkul nag guddi gi moom gën a yaa moom sa bopp déglu lekk déglu fii waaye fekk daa aj ay sabala moo wàllam daal aj gitaal yi aj lépp guddi gi bëccëg yëpp si yem mais communication kenn mënu koo aj communication weer bi yëpp dina toog weer duma wuyu waaw da nga kaa wala def la ba da ngay toog bëccëg gi weer bi yëpp doo wuyu moom mënul ne moom lu mën a nekk la lu mën a nekk de déglu ma fii yéen ay ya ngeen taxawaalu rek non da waa su fekkee ne julli nga ngay xam ne julli nga yàlla moo wax laa taxala bu si naa tey da ngeen di foonante si kool gi doon jullit moo tax li yàlla santaane ñu koy def da ngeen di foonante si kool gi wala waaw wala déet foonante waaw waaye sa diggante yàlla yooyu def foonante sama diggante yàlla woo di foonante boo dogee laa wax bu ma dogee du tax ma foonante wàkka du ma foonante déedéet léegi wax naa si diggante ak yàlla si bëccëg gi doo foonante nga ne waaw mais guddi gi da ngay foonante wax waaw guddi gi damay foonante ay waaye lii lekk mais weeru koor bëccëg gi la ak guddi gi bu bëccëg a guddi bokkuñ de bañ ko yàlla daa bind guddi bind bëccëg de weeru koor guddi gi def bi ngay ndogoo wala def naafila ji boo naafila ba pare wala wild diggante boobu fóonante xaju fi na xale jigéen ñi ay damay dem étoile dem dugg di fóonante ay xale yu góor c'est pas vrai c'est pas normal c'est pas normal nag sa waxee c'est normal mooy nit la de waaw fii plateau ñànk Flamale la amul luube boo da ngay yàllu rek wala ñu nit la saay xoolal fii amul luube day leel da ngay wax lu leeg la wala ñu nit la waaw amul nii amul ne fii yàq say molo ba fi jaal fii ñu fi jaal ñëpp lu ma neex la ñuy def am nga ay fal yu bëri ñaata fal nga am juróomi fal yow l'islam lay na la l'islam lay na la ndax amul jul maa xam ñaata ger nga am yow ak lan mooy samay 5 fal moo dama am ger day mandu waaye fii mandu am fi ba ma ne invité fii la mandu jeex
léegi da nga maa invité ma lay wax li ne ci man doo ma gëm. booy wax da ngaa wax lu leen boo waxee dëgg ma bàyyi la mais soo ko dëgg rek ma xam ne da ngay. am naa 5 far. am nga juróomi fal. kenn ki nu mu tudd. waxal tulli fal yëpp ngay wax fii nañ leen fii da nga wax tulli yëpp yaa wax am nga juróomi fal dañ koy wax ci téléspectateur yëpp xam ko xam ne yow caga nga da ngay taxawaalu ku nekk xam ne wax nañ leen caga nga da ngay taxawaal rek da ngay taxawaal rek fal yu bëri moom boo ko amee caga nga ndax kii bu fóonee fii kii fóon fii kii lambatu fii kii laal fii kii bës fii caga jeex na yow fi ñu toll li nga def tey bëliwul feel nga jeex na tax première fal bi lu tudd Baye Sall deuxième fal bi troisième fal bi. Seexuna Jóob. quatrième fal bi. Mamadou xanaa ëppal la. cinquième fal bi. yow Fall ak ñooy kër si gën a noonu. xanaa Baye Zar. yéen ñu si des kon gedd leen. yéen seetaan leen ko gis ngeen ko ngeen gedd gis nga xaayu jigéen ñi gëmuñ dara nii lañ fi nekkee waa artiste surtout artiste nag da ngeen war a bàyyi loo ay da ngeen di def théâtre da ngeen war a fi dem artiste comédien yi rek ay cagala ñuy sax wàllu rek waa ay mëti booba laay ay ñoom ngóone ay ñoom faama ñooñu ñëpp ay cagala leen di bàyyi di season ci lu ngeen ko xamalul ni ngeen tàmm season torop kii amoo fal yu bëri amoo fal yu bëri ma amee fal yu bëri daa tax ma doon caga fal yu bëri caga nga ku nekk bu fóonee jeexoo ma gën a doon caga ku nekk bu fóonee yow caf ko bii nga xam ko caf ko bii fekk la ka caga kay defee waaye mel ni waaye yow nga da ngay chiffre war naa la fii plateau ñaa ngi vraiment amul luwee wax sa kàddu gu mujj nga gëlëm ñi ngay gëlëm te nga jóg plateau waaw nga gëlëm ñi ngay gëlëm bu jóg sax maa ngi leen nuyu cameraman yéen ñëpp kontaan naa si see nekk si ñoom fii kenn noobu la fi kenn noobu de af cagala rek fii kenn noobu la fi bu lu gëlëm kalam cameraman wax sa wax rek bànni ñii nëbuñ la mais filmé seen filmé rek wax kontaan naa ci invitation bi tey moom wax dëgg yàlla fii ma ñëw mosuma fee ñëw laaj say far di laaj say turi far mosuma ñëw kontaan naa daa ba beneen yoon waaw yemale fa bu waxaat yéen nga gisandoo xay jigéen ñi ku nekk xam ne surtout li ñuy def théâtre dañoo infidèle dañoo dajale ay fal yu bëri juróomi fal boo ko amee nga kii foon après li ngay def te du bëri ak weeru koor bii ku nekk da nga war a sellal nee day sellal nag bëccëg gi di wuy téléphone mais guddi gi day wuy téléphone ba mu neex su demee espoir waa ji da koy uuf lu nekk lay def kon loolu moo ñàkk a wool ñoo yem rek ñi yemale foofu émission bi di leen wax ne leen nag ñooy jox di dajabe beneen yoon ak ñeneen si yeneen i façon kii daa am changement kon dama koy ñus dama am lu may dus rek yow ñëw ñu fa yow da ngaa leew de ku fee jeex na ñu ngi yemale foofu yow da ngaa leew sax